ànd ak ñoom bëgg leen jox leen suñu lépp ñun ñu leen joxoon suñu lépp ay xale lañ woon te dëkk bii nii ñu ëpp ci population bi ay xale lañ 65% de la population sont jeunes te ci biir 65% yooyu noonu 60% ci biir ñooñu amaguñ 30 ans dëkk bi xale rek la xale yi dañoo bëgg làmb premier ministre sportif la day dugg ci ay salle de musculation di entraîner côtoyé na ay sportif te gis nañu suñu dëkk dafa bokk ci dëkk yi gën a pauvre ci àdduna man dama leen di ñaan ñu woo ministre des sports ñu woo président CNG ñu woo kàngam yi séq ci làmb ji kilifa yi nekk ci làmb ji ñu wax leen réalité làmb ñu wax leen réalité bi parce que ñun suñu nguur bii nii dañ ñoo bëgg a jàppale mais xamaguñu ñu ñuy jàppale parce que xamuñu réalité làmb réalité làmb nag dafa jot ñun suñu kilifa yi ñu wax ko parce que gis nga réalité làmb gis nga li dal si tamit dafa bokk ci réalité làmb xam nga lu tax ñun ñëpp dañuy waxante dëgg fii nii ci biir stade bi ma daf fii ñëw safa saw dem tekki ngembam saw waxtaan quoi dëgg la boo paree buñ la nee defal loolu xëy na am na culturellement lu la koy xaw a tere ak yeneen ak yeneen yi mais nañu maanaam waxtaan bi may wax nii moo tax ma bëgg loolu am nañ leen toog parce que ñi nga xam ne ñooy def test yeeg yooyu bu ñu xamoon réalité bi xam culture bi nekk ci làmb amaana bu ñu ñëwee duñ ko testeloo fii dañuy ànd ak moom dem ba këram mu tekki ngembam ñu ne ko lii lañ soxla ci yow mais loolu yëpp ñàkk communication la dëgg la Sénégal premier ministre monsieur le président de la République Sénégal ñu bëri ñu ngi caricaturer làmb ñu ngi wax làmb loo xamante ne du n'importe quoi te xale yiy def làmb bu ñu leen génnee ci ndaw yi Sénégal billaay li ci des du bari ci région boo dem am na plus de 1000 mbër région boo dem Sénégal région boo dem ci Sénégal am na plus de 1000 mbër 1000 mbër bu ci nekk am mbër bu ci nekk mbër bu ci nekk am nga 300 personnes wala 200 personnes yu lay toog mais nañu waxtaan ñu jàppale xale yooyu ñu doole leen parce que sont l'avenir du sport sénégalais lii nekk nii ci làmb fi mu jëm nii buñ ko teelul arrêté maanaam ñàkk a waxtaan bi ñàkk a jokkoo ak sunu ay kilifa wax leen li nekk ci làmb buñ ko teelul def après làmb mooy am jafe-jafe te jafe-jafe bi muy am du metti ci kudul mbër yi site internet bu xëyee mën na dem uti bagaasam de uti information joxe mais mbër mi le sportif nañ leen jàppale président de la République jàppale leen ñu ngeen wootee waxtaan ñu nekk ci làmb xam làmb kilifa yi toog expliquer leen réalité làmb ndax xam nañ ne man gëm naa ni bis bu ngeen ko xamee yéen ay jàppale làmb te man gëm naa ni yéen ay jàppale làmb yóbbu ko international loolu nag ci yéen lañ koy yaakaar ñu ngi leen koy ñaan ngeen jàppale ñu si parce que coow li bari na ñuy caricature làmb bari nañu te ñu bari xamuñu li ci xew ñu ngi ciy jégaluwaat di leen wax ngeen jàppale ñu ci loolu te ñun waa làmb ñu booloo rek dina comme fi ñu ko jàpp rek bokku ndey ak bàyyi presse làmb ñu ngi liggéeyal làmb lu musul am dëgg la presse bi yóbbu ngeen làmb fu làmb musul yegg dëgg la làmb jéggi na frontière yi gis ngeen li am nii Siteu lii ñu ko def nii yéen ban xalaat ngeen ci am mais man xalaat bi ma ci am xam nga lan la communauté internationale ñi ngi wax ni na Sénégal defar làmbam appel boobu la ay gis man message boobu la ay gis la communauté internationale ñi ngi wax ni yéen sénégalais yi booloo leen ngeen jéem a fexe seen làmb mu professionnel parce que ñoom ñi ngi ñuy wanal ni xamme nañ ñu waaw ñun aussi seen communiqué bi fi ñu ko defee ci jaay nañ waa ci période boobu noonu ci période bi ñu ko defee noonu ñoom jaay nañ seen bopp xam nañ leen bien sûr mais loolu mooy yoon aussi parce que ñoom kuréel la bu ñu war a xam ndax ci li ñuy yëngu mooy li mën a doxal sport ndax sportif buy def sport esprit sain lañ la laaj dans un corps sain léegi nag esprit sain boobu corps sain boobu ñooñu noonu di ko saytu di ko xool wan nañ ñu ne ñun xam nañ ñu dégg naa ñu ne Poutine day seetaan lutte sénégalaise dégg naa ko ci ay kilifa de ci télévision xaw ma ban télévision laa ko dégg ñu ne Poutine day seetaan lutte sénégalaise xam na Balla Gaye man de mos naa am chance benn femme boo xamante ne nii congolaise la daf maa bëgg ba comprendre ma ko mu dajeeg benn sénégalais ci avion mu ne ko émission billahi femme bi ne ko Bantamba lay seetaan tous les mardis ne ko j'aime la lutte sénégalaise kooku invité ko mu ñëw Sénégal bi mu découvrir làmbu Sénégal bàyyeetu ko léegi on est en contact ñu ànd di ko wax làmb pour wan la ñi intéressé wu ci suñu yëf dafa bari nañ leen booloo nañ ba génne intérêt personnel bi ci làmb nañ génne intérêt personnel bi ambassade France bu yàggul la woo le roi des arènes ak yeneen Bill Clinton ñëw na fi seet si Tyson dëgg la nañ waxante dëgg bari na George Weah bi mu ñëwee Balla Gaye la seet yi Modou Lo téye na flamme olympique duñu ay ndaw duñu ñu ndaw
li ñu am bari na mais beneen bi suñu waa dëkk nañ ñu ko jàppalee. nañ ñu jàppale nañ ñu tijjil porte yi. la population sénégalaise laay wax. jël leen lamb ngeen jàppale ko jàppale xale yi bëgg leen xale yi. bañu leen de mais bëgg leen xale yi. j'ai pris le train en marche. yan information lu ñu mën a jox yu plausible si diggante Balla ak Siteu yan information yi man mënu ma ci am lu yow yaa ma raw yaay sama maître loo ci amul ci information yi bëkkat man du ma ci am ba pare bu dee sax dañ ci am information moment bi du moment wu ñu wax ko parce que dañu bëgg rek affaire bi réussir ñun ñëpp bis bi am festival lañ bëgg a def musul am 19-20 festival buñ ci def cat bu loolu weesoo waxuma nguur gi ñeneen laay waxal buñ ko politiser. nañ bàyyi lii ñu bëgg a def yëfu politique. Sénégal ñoo ko moom waaye kaa leen booloo bokk ndey ak bàyyi liggéey. kenn du yow. waaw ci yëmbal. lamb ji léegi ngi yëmbal de. woo gars yi autorité yi ñu gën a. léegi lamb jaa ngi yëmbal ji bi na yëmbal. ak sa doy ba kat. dégguma. lamb jaa ngi yëmbal. fan la ja dégguma la. ma ne léegi lamb ji bi ngi yëmbal. lu tax nga wax loolu. damaa xam ne yëmbal fan yii nag wax dëgg yàlla. waaw benn defar rek la ñu am. muy Aliou Fat Fat. waaw waa instant bi wax dëgg yàlla seen booloo bi. réussir na. général Malika fu mu jëm. non général wax dëgg yàlla bu doon dëgg. général àgg na. barki yonent bi. ku ko jëlu da nga koo ragal. am na ñuy wax général Tapha Tine d'accord nga. barki Rasulullah les grands contre petits la. il le mérite. il le mérite pour yegg ci kaw. benn saison mu bëri ci 3 combats. loolu yomb te ñu bëri ñëpp ay poids lourds lañ. kon général na ko lam bàyyi xel général ku mën bëreel. yàlla xam na ni flambeau bi instant bu yëmbal bi. moom moo ko gàddu. tey boole ay rakam Diop 2. boo gisee moom moo war a ñëw la 13. général bu Malika. gis nga li mu defati ànd ak ay rakam. Alioune Seye Junior armée war a ñëw. boo gisee ñoom kenn kese moo ci amagum defet muy Aliou Fat Fat. te bu les heures mi ñëw en tout cas yëmbal daal. nañu réunir àndandoo nekk benn lépp neex. jërëjëf.